sant yàlla di sant ti yàlla maa ngi sant yàlla di sant ti yàlla ñaanal naa ko ba pare. lamb ji ni mu jeexee nag ni mu jeexee waaw. moom suñu yaay la suñu xarit la di yaay ci Petit Lo waaye di yaay ci ki nga xamante ne mooy Sey Jàmbaar maman ñu auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim waa Dakar people maa ngi leen di fay bu baax maa leen di fay nuyoo. sax gis nañ bi Modou Lo di génn jooy nga jooy yu méttee méttee mais man da nga ko ñeewantaloon bi muy dem. waa ñeewante rek la ma xam ne làmb day foom góor day foom góor te dafa metti ma xam ne làmb la xam nga fan yële nee naa leen bu dee berex yaawu jaal sax làmb la làmb mooy métier bu metti yàlla nag suturaalati na ko yàlla na ko yàlla gën a suturaal victoire bi victoire la ndax moom bëri na victoire bi yàlla na ko jig yàlla na mel ni meewoon waajuram mi mu nàmpa si moom yàlla na sedd buy te doomi jàmbur yi topp ko niñ demee si bisimilahi rahmaani rahim yàlla nañ ñëwaat si alhamdulilahi rabil alamina loolu daam sira nii rek la mën a demee ndax moom mooy borom sutura Modou nit ku baax nit ku sincère nit ku dal buñ ne nit baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax waaw muy nit ku baax daal yal na yàlla defal ko jàmm defal ko xéewal lépp lu mu ragal yàlla bu mu ko gis si barke alquranu karim nit ku baax la ba xol bu sedd rek laa waxee Tolof Njaay nee ne xol bu sedd rek doy na ñaan jërëjëf. combat bi ni mu jeexee nit. waa combat bi ni mu jeexee neex na ma lool neex na ma ba egg si lool ndax victoire la waaw victoire la. victoire la. mu mel ne titre roi des arènes bi duggaat na paas. waaw titre roi des arènes bi yàlla suturaal nañu ba duggaat na ndax man lamb ji bi mu xawee yàgg metti dama ñaan si yàlla ma ne yàlla ñoo ngi lay ñaan yow mi nga xam ne yaa moom ndam te di ko maye Modou Lo bu naree am defet yàlla na am nul loolu laa ñaanoon far yàlla may ka par point mu jël victoire bi ndam du tuuti ndam la. gis nañ combat bi bëri woon na tension sëriñ yu bëri génnoon nañ wax ki nga xamante ne Siteu mooy daan noo déggee commune bi nga xamante ne sëriñ commune waaw ñooñu ñëpp seeni wax sax daaw ma ko déglu su may seetaan TikTok ba gis leen damay jappe dem ndax damay xam ne wax mu àgg sax sunu borom la neex lii xew suba yàlla moo ko xam suba waxi yàlla la du sunuy wax ñun ñu jëloon lépp rek wekk ko sunu borom yàlla moo leeral waaw. looy wax Siteu ma di ko wax di courage li ko waroon lépp def na ko doom la comme Modou mënu ko de tey Modou yàlla moom la àndal moom la may ndam ñoom ñëpp ay doom lañ te ay mbokk lañ ndax Siteu nii ñoo bokk lu ñu mën taxaajoo gis nga bu lii jeexee dañuy nekk ay mbokk ndax Siteu yàlla dogal na ne goro Modou la te dara du ñaaw may nuyu yaayam bu baax di ko ziar tey rek maa ngi koy wax maa ngi naan yaayu Siteu ku ma naw la ndax ku baax la nit koo xam ne nit ku dal la ku baax la maa ngi koy ziaraat bu baax moom yaayu Siteu. Siteu waxoon na day dagg bopp bi waaye defe naa mu ngi dagg bopp bi. Siteu lamb la xam nga lamb rek la ndax boppu nit kenn masul gis kenn di ko dagg mais lamb moo demee noonu ñoom dañ doon jaay seen bés rek pour mu neex te yàlla defal na jàmm ba bés bi neex na bés bi réussir na lenn rek la ñuy ñaan Modou Lo yeneen bi yàlla ko yàlla oyofal doomi jàmbur yi fi jógee dem toppi ka yàlla na suñu borom suturaal ñëpp ba ku nekk dellu sa loxo waajur yàlla bun si laaxaan si barke Seydina Mohamed loolu rek laay daan na Siteu fan ngeen loolu xam nga moom vie privée la nag déedéet man xam nga xaw ma waxi làmb man xam nga lan laa xam comme ni ngeen ma fekk tey comme d'habitude ma nekk sarax yi soo ma laajoon dinaa la wax si loolu mais waxi si ka lay bëral nag loolu moom la concerné vie privée la du sama mbir wala du noonu ah waaw combat bi sant yàlla rek ndax Modou bu diisoon ba mel ni bëri ga tamit yàlla may na ko li ñu bëggoon muy ndam lañ doon ñaan te yàlla may na ko waaw alhamdulilah la ñuy wax alhamdulilah rek loolu rek la ñuy wax. ñu ne xam nga man seetaanu ma ko loolu sa yaa ma ko yëgal ndax dégg naa yuuxu yi rek yuuxu yi waaye xam nga arbitre mooy maître du terrain comme que loxo Modou la yëkkati rek man jàpp naa ne Modou moo am ndam si kaw Siteu di waxaat alhamdulilahi rabil alamina di wax ne waa Sénégal yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal di baalu ñëpp àq waa Parcelles waa Tëngéej dérangement yi metti na ñoo ngi jéggalu ñëpp ci dérangement yi ak déplacement yi ñun daal amuñu seen fay Modou ñi ko bëgg te gisuñu ko bari na mu jaral leen yëkkati seen kurus di ñaan ci yàlla
kon yal na yàlla fay leen. mooy wàllu social tey man daa mel ni jigéen ñi ñoo ko jëlal seen bopp man. doy na waar jigéen ñi laa gis saraxa yi ak jiw yi mais lan la. waaw yow jigéen mooy lépp xam nga jigéen mooy ëmb mooy wasin mooy boot jigéen moo defar société bi bu lépp baaxee rek jigéen ñi la bu société bi neexee rek jigéen ñi la jigéen ñi ñoo moom lépp ndax ñooy yaay yi ñooy nàmpal ñooy boot ñooy omman ñooy tette ñooy toog si kër yi kon kay jigéen mooy àddina jigéen mooy lépp si combat bi ndam rek la ñu bëggoon yàlla may nañu ndam lépp si xeewal gi xam nga làmb day lu tiis lu metti loo xamante nii la luñ nga tegtal ne la lii da lay may ndam boo ko mënee rek di nga ko def loolu rek la waaye du dara. waaw làmb rek ñun làmb rek dañuy làmb ñun sax dañuy conseil man Modou bi muy dem dama ko ne Modou dalal te tey dalal torop bu masa am bii daaxal na ma ma ne bu masa am bii daaxal na ma victoire bii ak a neex sama xol bi daa mel ni galaas fi ne boo ko tijjee ndax ndam rek la. ñu bëri doon wax ne Modou lamb ji dañ koy sot lamb ji bëgg mu perte xoolal sant yàlla rek sant yàlla xam ne koo yaakaar rek sunu borom la yaakaar ñu jël yaakaar yëpp wékk ko yàlla mu gëm yàlla nag wóolu yàlla xam nga ñun sénégalais lan moo ñuy xaw a kii dañuy gëm yàlla te duñ ko wóolu waaw. lan ngeen bëgg fu mu nekk nii. ñun ñi li ñu bëgg si lan loolu moom la concerné xam nga loolu vie privée la man soo may laaj. nee na doy na sax moom yaay la. moom yaay la moom yaay la xoolal loolu moom la concerné yéen boo leen ko seetee tey jii du ngeen ko gis boo leen ko laajee moom dina leen tontu si cadre boobu mais xam nga ñun yoruñu cadre boobu waaw ñun cadre nekk si kër gi di ko jàppale loolu ndaam siré ku koy xaar yàlla na xaar bi liggéeyam ndeyam bii si kër baayam leeral na lépp yàlla gën kaa jàppale nit ku baax du ma noppi di ko wax nit ku dal Modou boo demee kër bu doon ne da nga feebar nem lay dalalee rek sa feebar day wàññeeku si mbaaxam te man ma raw si mu bëgg sama doom ji lool Mouhamed Diouf jàppale ko nag ba ma xam ko Olof Njaay nee na génn golo guddal la waaye loo si laal borom yëkka kon laa ndam si rek yal na yàlla guddal fanam yàlla may ko wér victoire am bii yàlla na mel ni ndoxum galaas si moom yàlla na mel ni waajuram yaayam bi mu njëkk a nàmp si moom maa ngi ko koy ñaanal kontaan nañ waa Dakar People yéen sant nañ leen gërëm nañ leen jërëjëf. Thank you.